اللهم إني أسألك علما نافعا salaamaaleykum suma gars yi Cheikh naa leen dégg naa leen comme d'habitude on est là pour toute nouvelle vidéo suma gars yi mais tey nag je vais pas parler de voyage dama wax ci voyage dama wax ci immigration tey tam leen di indi lu bees tàkk indi leen série sax si dama ko mën a tuddee dama am gan bi tax ma def déplacement jóge Valence ñëw ba Îles Baleares dama leen di bàyyi gan gi mu présenté wax ñu moom mooy kan ak lan ma waral mu def déplacement wum Sénégal ba bitim réew rawatina Espagne nee naa leen xam-xam ku koy jéem ku koy làmbatu ak ku ko mën bokkul ñuy gën a xuus ci waxtaan bi ngeen gën a xam gan gi ku mu doon sëñ kan ñu ngi lay daral jàmm baax leen ñëpp ñu lay seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي sëriñ bi Lamine ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di nuyu mbooleem àddina ñi lay seetaan di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax tur bi nag Ibrahim Kane la fa tabarakallahu jóge ba Sénégal mais jóge ba Tivaouane nekk njabootug Cheikh Al Hadj Malick waaye nekk njabootug sëñ Babacar Abdel Aziz macha allah suñu tànk fii nag yàlla dogal ñu am fi soxna ñëw fi nag fa tabarakallahu waaye ñuy yëngu it ci mbiru daara fa tabarakallahu macha allah mbirum daara boobu nag ci la ñu ñëw waxtaan ndax ku wax daara wax xam-xam ku wax xam-xam wax li nga xamante ne doomu aadama wax nga ko mën a jëriñu tey ci loolu la ñuy waxtaane ki nga xamante ne ni moom mooy sëñ Kane suma gars yi ubbi leen seen noppi nga déglu bu baax nee naa leen canal bi ku mu leen fi digtal rek c'est parce que dama am yaqin ci moom te loolu dina feeñ ci waxtaan bi incha allah sëñ Kane gannaaw nga xamale nit ñi jaay kan xam-xam bi xam nañ léegi du ma ne xam-xam dafa tumuranke sax waaye néew nga ku lay wax xam-xam nga am yaqin ni kii lu mu lay wax xam-xam la dëgg la surtout jamono bu ñu nekk léegi je parle en toute franchise loolu moo am néew na ku lay wax xam-xam ni mu la koy waxee yow ngay am yaqin ni kii lu muy wax ni xam-xam dëgg la balaa ñu gën a xuus ci waxtaan bi nga wax ñu tuuti rek xam-xam naka la ko nit yi amee donn la wala jàng la wala nan la surtout nag yow sa côté yow waaw bu dee man sama côté dama boole ñaar dama boole ndona gi waaye ndona rek doyul parce que inna wajadna abaana ala ummatin maanaam nga fekk say papa doon julli rek nga ñëw di julli est-ce que loolu kese doy na war ngaa wan sa diggante ak sa borom ne ko même bu ma ñëwoon fekkuma sama papa ak sama yaay di jullit dinaa doon jullit c'est-à-dire loolu mooy xam-xamu baatin tamit soo ko doonnoo da ngay ñëw fekk rek ñu tegal la ko nii mais est-ce que xam nga ban yoon ngay jaar loolu day laajaat beneen xam-xam yàlla dogal na ñun donn nañ ko mais biñ ko doonnee tamit dañu ko dem xami ji dem jàngi ji ko def ci ay yitte def ci ay taxawaay def ci ay coono yu dul jeex loolu mooy xam-xam parce que xam-xam dafa yaatu da ngay dégg ñu naan la ñii dañuy wax lasaraar ñii ne baatin ñii ne xaqiqa te benn ci yooyu bokkul ak sa morom macha allah benn ci yooyu bokkul ak sa morom lasaraar du baatin du xaqiqa te ñetti yëpp benn bu ci nekk xam-xam lañ koy tuddee waaye bokkul déedéet nuroowul xam nga nekkub sëriñ ak nekk nitu yàlla nuroowul noonu ngay xamee tamit ci biir xam-xam yi am na koo xam ne lasaraar la gëstu am na koo xam ne gëstu na baatin mais am na koo xam ne am na xaqiqa ñett yi ngay boole nag doo ko nekk cheikhul kaamil macha allah pour mën a nekk koo xamante ni mën nga xàmmee yëf yi mën nga am ràññee ci yëf yi ñett yooyu dañ ñu ko matala ci jamono bu mu toll néew na trop suñ kan suñ kan ba léegi ñu wax ci xam-xam maanaam danga koo donn waaye yow yemoo ci ndondule rek da nga jug dem gëstu waaw jug dem jàng maanaam daal su ma la déggee xam-xam warul yem rek ci ndono déedéet bu yemee ci ndono mooy xamagoo dara parce que fii ku fi sa maam wala sa baay gënaat na am na lu mu fi bàyyi léegi nag nan nga koy yokkee wala fa ngay yem wala est-ce que lim la fi bàyyal xam nga ko xam-xam dees koy jàng même loo ko donn boo ko jàngul xamuloo ko du tudd xam-xam ci yow maanaam loolu mooy da nga ñëw fekk mbir nii rek fekk ñu ko ñëpp di ko defee nii nga naa ko defee nii bokkul ak nga xam ko dëgg-dëgg c'est-à-dire que tey jii buñ ne maanaam bu ma ko doon tënk di la wax wàllu sangat néew na sëriñ booy laaj lu tax nit di sangu mën la ci tontu xam nga fekk nit ku nekk ci li lay yàqal ak lañ lay yàqee lépp mi ngi ci sa yaram parce que sa yaram ay bën-bën moo ci nekk ci bën-bën yooyu la ñuy jaar jàpp nit ci bën-bën yooyu mooy fatt ca dugg ci bën-bën yooyu ci bën-bën yooyu loolu moo indi sangu moo tax takk kese doyut da ngay takk sangu def yeneen ak yeneen ak yeneen maanaam loolu yëpp ci biir xam-xam ci nga koy jàng ci nga koy xam que ne lii la nit kii
lii mooy biddiwam biddiw bi fii nga koy jaar pour taal ko biddiw bi dafa fayam fayut biddiw bi naka lay doxe loolu xam-xam la loolu ay nelaw mayew ko de sëñ kan mbir mu yaatu na de dafa yaatu trop lenn lu ci nekk nag ak fi ko nit ki di jaar loolu moo tax ñuy wax xam-xam mais bu fekkee ne comme loo doon kese la loolu moom tuddul xam-xam loolu du xam loolu doona la maanaam daal si gàttal daal xam-xam dañ koy doon waaye dañ koy gëstu dañ koy jàng am na ñoo xam ne doon wuñ ko dañoo dem jàngi gëstu dañ ko gëstu mais nag ki boole ndono gi ba pare jàngi ko loolu leneen la parce que tamit daf ko judduwaale da fekk say maam daan def dara xam nga liñ naan këriñ du jaaru parce que day gaaw booy dégg naa dëgg ñu ngi noonu suma gars yi sëñ kan la ñu dalal tey mu nekk ku yàlla baaxal nee naa leen canal bi lu ngeen fi gis rek parce que dama ko seetaatal ko balaa ma koy dugg ci canal bi ndax même bu dee fukki nit sax ñu ngi may suivre comme j'ai l'habitude de le dire tout le temps dans mes récentes vidéos tey sëñ kan la ñu dalal mu jugee Sénégal gannaaw bu mu defee ay preuve Sénégal ku jëflante ak moom xam nga li mu mën ak li mu mënewul li may wax rek ku koy jéem ak ku ko mën bokkul te sëñ kan macha allah ku ko dégg ak ni muy waxee xam-xam mu sell lay wax te it du ko mën nekk lu muy làmb suñ kan bu ñu jógee ci xam-xam yi da nga bàyyeekoo sëñ kan ci lan lay yëngu dëgg waaw ñun jàng nañu alquran jàng nañu xam-xam li ñuy gis nii jàngalekat lañu dañuy jàngale am nañu jàngal de xam diina ji de waaw waaye nag li ñu gën a jagoo di ko def mooy wàllu ñaan yàlla wàllu taalibi waaw maanaam dimbali nit ci ku ca jàpp ku liggéey jàpp kuñ yàq ku ay yëfam tëju comme yu mel noonu yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moom la ñuy gën di jëflanteeg ay nit xam nga ci koo xamante ni say mbir dafa yàqu ak yu bare daal yu mel yu jëm ci yooyu yu jëm ci ay nit ku bëgg avancement wala nit ku bëgg a takk soxna wala ku bëgg a xam sa sarax xam nga parce que tamit sarax am na universel yoo xam ne saraxu universel la ñëpp mën nañ ko sarax mais nit ku nekk da nga am sa saraxu bopp parce que nit ku nekk imma da ngay nekk naari yu wala nga nekk hawa yu wala nga nekk maa yu wala nga nekk turaab yu sëñ kan ñëwaatal ci loolu da ngay nekk suuf baa nga nekk ndox baa nga nekk ngelaw baa nga nekk safara te lii yëpp il faut nga xam ko ci nit ki mën koo ñaan waaw ñeent yi moo daje ci nit koo mënti gis koo gis nit boo gis naari yu la baa muy turaab yu baa muy hawa yu baa muy maa yu macha allah yaa ngi dégg pour nga ñaanal nit ki faw nga xam moom lu mu doon ba pare faw nga xamit ban sarax la laaj moomu xam nga tey jii ki nga xamante ni dafa laaj saraxu buy jóge ci suuf lu mel ni ñàmmee géej aju yi ñuy bay ci suuf nga génnee la ko saraxu luy sax ci kaw comme pomme ak banaana da nga indi problème kooku musiba la maa wax day taal daf mel ni ko waroon naan paracétamol nga jox ko beneen garab boo ma tudd ay fay la yeewoo ci kon lii dafa nekk ci liggéey bi il faut nga xam ko ci doomu aadama balaa ngeen di jublu ci ay mbiram waaw moo tax yëf yi yombut lu niñ ko foogee salaamaaleykum maaleykum salaam loolu du xam-xam déedéet xam-xam du loolu xam parce que mënoo daj liñ ci daj ba pare nga ñëw rek ñu ne la tay la loolu mënul nekk dañuy càmbar xam ban biddiw nga ban tabiya nga fan la ñuy jaar macha allah loolu mooy xam-xam macha allah mais nag sëñ kan damay dugal parenthèse bu ndaw sëñ milieu bi war ngeen ko xoolaat nag sëñ kan parce que man li may dégg nii néew na ma dégg ñu koy faram-fàccee comme ni nga koy faram-fàccee nii xam nga li ñuy wax la nga maîtriser boo koy wax da nga si nekk à l'aise te yow ku la xool xam ne da nga nekk à l'aise ci wax moo tax ma ni seen milieu bi war ngeen def loolu de ngeen xoolaat kii de léegi bu ñu jógee ci mbirum yàqu-yàqu dégg naa ngay waxu yàqu-yàqu tey di sonal nit ñu cat waaw ay làmmañ ak yooyu noonu su ma juumul yooyu mooy indi cat ak yu demee noonu yàqu-yàqu bi buñ ko mënee faram-fàccal yàqu-yàqu waaw boo xamante dina mën a gàllankoor nit damay jóge ci doomu aadama wala damay jóge ci yeneen ak yeneen yu bon yeeg yooyu noonu nit ngelaw yi yàqu-yàqu yi ñu ñëw ci tuuti xam nga yàqu-yàqu nit dina jóg pour yàq la waaye loolu nit ak ni ko yàlla bindee lu jafe la nag waaw nit yàq nit lu jafe la léeg-léeg nga gis koo xamante ne dañ naan dañ ma yàq wala dañ ma def dara fekk déedéet léeg-léeg bii moo la jàpp mbaa bii bët la mbaa làmmiñ wala làmmiñ dina dem ba nga yaakaar ne luñ la def la fekk loolu la nit da nga war di ni ngay sangoo di setal sa yaram ci sangu ndox bii nii ngay sangoo leneen pour setal bët yeeg làmmiñ yi ci sa yaram soo toppatoo bi di nga toog a toog sa yaram di diis nga yaakaar muy tas ngay am problème nga defe ne dañoo nekk sa kaw fekkee nekkul sa kaw c'est-à-dire yow yaa nekk nit koo xam ne da ngaa exposé wu nit ñaa ngi lay xool di wax ci yow di nangam loolu day def effet ci yow jëlal ndox mi rek nga jël ko nga xas ko
chaque jour nga xas ko teg ne nga jël beneen ndox boo xasut teg ne ñaari nga ñam leen nga xool bi nga xas sax léegi da ngay gis day am beneen cafka bu bokkut ak cafka bi loolu laa la xam nga dañuy wax loo dafa am mémoire comme noonu nit it dafa am yoo xamante ni ci yaramam nit buy wax day dugg ci moom mag ñi bu njëkk buñ la ko daan wan dañuy jël lu toll ni xobu rat ne la dugal ko ci sa biir nga dem ci mbooloo nga ñëwaat boo ko dugalee ci sa biir nga dem ci mbooloo ñëwaat da ngay gis ne xob bi dafa bënn ñu wan la ne la wax nii lay def xob bi kon sa yaram nan la koy def voilà léegi kon yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni lu nit ki war a xam ci boppam la cat nag bu jàppee nit bëri na nu muy manifesté woo dana manifesté woo yaram bu diis dana manifesté woo muy tayal dana manifesté woo ay affaire am di yàqu dana manifesté woo muy merte kenn defu ko dara yëpp cat la mais cat boobu noonu sëñ kan sama gars yi sëñ kan bi fi demagul de yéen ñu nekk Espagne yéen ñu nekk Italie yéen ñu nekk France fépp fu waay nekk ci bitim réew soxla sëñ kan dinaa dugal numéro yi après lépp lu nga yitoo si sëñ kan rek du jour au lendemain dañ ko yónnee ngeen jot ko ndax sëñ kan bi kat man balaa ma ko bàyyi bëgg naa sama mbokk Modou Modou sama mbokk Fatou yi ñu jógeñoo ci moom ba pare balaa ma koy delloo waa Sénégal incha allah rabbi sëñ kan yow dama koo dem mënu koo dem il faut nga am noo def ak gars yi balaa ngaa dellu Sénégal incha allah rabbi cat boobu noonu sëñ kan xam naa dinañ ci def benn émission spéciale parce que cat dafa yaatu sëñ kan cat dafa yaatu yàqu-yàqu yi bu weesoo yooyu leneen lan la sëñ kan di yëngatu loo xamante ne tey bu ci ne daj loxoom kum ko jox nga gis waaw ñu ngi yëngu ci ay gàllaaj yoo xamante ni ay ndomba la topp nañu indi nañ ko yoo xamante ni ndomba yegsi na ndomba yaa ngi fii kooku moom maa ci njëkk a tàgg waaw ndomba yaa ngi fii ndomba la yoo xamante ni mooy të mucc da ngay mucc maanaam ku lay jógal du am ci yow ndam te di nga mucc gi mooy loo dugg di nga ci génn ci mbaaxu yàlla ak lu mu mënti doon ci àddina macha allah waaw ñetti gaw lay doon boo koy takk ñaari gaw yi ngay gaw bu problème taxawee nga gaw ñetti gaw yi moom noonu lay doxee waaye ndoon ba looloo xam ne nii moom lépp ñun lépp alxuraan lañuy doom yooyu suba il faut nga génne ko amul benn problème suba il faut nga génne ko ñu won ko gars yi ñu suivre su ko defee ñu gën a xuus ci ndomb yi su ko defee gars yi gën a xam ndomb yu cat bu leen yàqamtu dara lii kii entraîné rek bu ngeen xam ne sëñ kan yegsi na ñu ngi Espagne ñu ngi Illes Baleares man moo tax ma def sama déplacement ñëw man maa ngi diggante Valence ak Galicia sëñ kan moo tax ma def déplacement yi ñëw fii pour indil leen li nga xamante ne indil na ko pour yéen waa bitim réew léegi ndomb yi ak leneen lan sëñ kan nga indaaleel gars yi indi nañ ndomb indi nañ coraayu seytaane indi nañu wàllu kiis pour xale ak mag yëpp waaye bi ma ñamal démb sëñ kan ndax boobu beneen affaire la parce que Cheikhou Tidiane li ma yëg guddi gi parce que Cheikhou Tidiane li ma yëg guddi gi mooy bu verte bi waaw mooy xenc bi boobu moom leneen sama gars yi naa ko dagg foofu ñu njëkkër sëñ kan voilà indi nañu yooyu noonu indi nañ kiis ci wàllu xale ak mag yëpp indi nañu gàllaaju kër indi nañu càngat pour cat maanaam yow da ngay ñaanal mag ndaw gone yow bàyyi kenn man ñëpp kum ci doon rek parce que dañ ciy jaamu yàlla tamit macha allah waaw sunu liggéey la mais dañ ciy jaamu yàlla fu ñu yàlla boole ñu fexe nañ la ci jàppale rek incha allahu taala ci yooyu yëpp dañ ciy yëngatu waaw kuy liggéey fenn bëgg fa am bayre bëgg fa am tur ngay liggéey ak nit bëgg mu jox la bopp comme yu mel noonu yooyu yëpp dañ ciy liggéey waaw yooyu yëpp dañ ciy liggéey mbirum ñaan ubbeeku côté yooyu yëpp ay mbiram dox merci beaucoup ut liggéey jafe ko voilà ñu fexe jigéen bi nekk si say soxla borom kër merci mu jafe ko góor yu mel ni man célibataire yu bon yi bëgg a soxna te am soxna te leen am na ku ma dig soxna juróomi at mi nii ba léegi xam naa ni sëñ kan après il faut nga ñaanal ma rek waaw mënul ñàkk waaw soxna si gaaw ñëw mbirum cat aussi sëñ kan waaw parce que cat it dana téye nit ba du am soxna rab dana téye nit ba du am soxna lii téye nit ba du am soxna maanaam luñ ko wan day dem ba defe ne lii la day xëy rek bàyyi day dal góor day dal jigéen waaw mais mbirum rab yooyu man duma ko ñemee sax waaye moo toog ak yow dinaa ñemee tudd rab xam naa ne duñ ma jege rab sonal la nit yi sëñ surtout ndaw ñi léegi waaw daf leen sonal parce que amuñu gàllaaj te ñeme nañu fës ñeme nañu tefes yi ñeme nañu ay milliers te amoo gàllaaj parce que rab ku amul kilifa rek lay fowee te li ñuy wax sëñ kan dogguma la boo ne ko amul kilifa lan nga bëgg wax foofu wala lan nga bëgg a yóbbante ndaw ñi foofu waaw maanaam ku amul kilifa mooy nit da ngay am kilifa mooy nga am gàllaaj ndax gàllaaj gu mag gi mooy alquran macha allah nga am gàllaaj te gàllaaj gu mag gi mooy alquran kilifa goo mën a am te tënkuwul ci alquran du kilifa kon kilifa gu tedd gu mag gi mooy alquran waaye nag te yooyu boo fekkee amuloo ko te fu nekk nga nekk fa fu nekk nga dem fa loola mën a dugg dafa bari li la mën a yàqal dafa bari te loolu day sonal nit yi balaa nga koo xam nag day fekk c'est trop tard day dem ba nga xamante ni gàkk na ci yow ba raxas ko day të moo tax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni
macha allah dañuy mujjee tabarkalla macha allah kon sëñ Kane yow yaa ngi bitim réew pour le moment. waaw rawatina Espagne. waaw gars yi nag dinaa xool nan laa koy kolo-kolowee pour mu mën a dem seeti waa France maa ngi xool daal nan laa ko mën a yóbbante aussi waa Italie. mais en attendant loolu yembagul képp ku ko soxla rek numéro yéen goog ci écran bi ngeen affiché noonu képp ku ko ci woo rek képp foo nekk ci bitim réew Espagne Italie Espagne moom am nañ fi représentant ba pare Italie mi ngi ci yoon bi France mi ngi ci yoon bi léegi nañu place représentant yi fu nekk su ko defee fu waaye soxlawee produit bi rek nga xamante ne si ñaari fan gën ko gaaw di nga si mën a jot incha allah rabbi parce que ku mel ni sëñ Kane dafay am solo dafay baax ñu fësal leen sëñ Kane waxtaan bi dañ koy écho comme ni booy gonay tey di wax dañ koy écho suba ginnaaw suba ba dimanche ñu nag sëñ Kane ci écran bi dinañ leen may live aussi incha allah rabbi samedi wala dimanche dinaa ko publier ngeen am live direct ak sëñ Kane su ko defee keneen dugg ci live bi jokkoo ak sëñ Kane waxtaan ak moom incha allah rabbi sëñ Kane nan ngay tàggoog gars yi. waaw xanaa delluwaat comme li ma waxoon ci njëlbeen rek di leen nuyu di leen ziyaarawaat di wax ne ñoo ngi fi ba ci kanam. waaw incha allahu taala di ñaan yàlla tamit yàlla defal ñu tawfiq taysir ba ñi ñuy jëflanteel yëpp yàlla def sutura. macha allah bu yaatu ndax it amuñu lu dul sunu kurus. waaw li góor ga waxoon ne lu ma am rek sama bant boobu bee ma ko. macha allah ci yooyu la ñu nekk incha allahu taala te yàlla yaana comme ni nga wax sànq nag ci ñi nga xamante ni dañoo ñëw ci waar wi di ci yàq ak ci aju. waaw man gis naa ci ñoo xam ne ay téer yu bàyyi lañ ay maçon yu bàyyi ay nangam maanaam waar wi dafa nekk loo xamante ni ñëpp ci nekk mais nag kuy déglu ak di xam ak di ràññatle di nga xàmmee ñi jàng ak ñi raas di effectivement saa da ngay nit dalay woo sax pour dëggal li sëñ Kane wax nit dalay woo mais ci waxtaan bi mu ngay waxtaan te nga xam ne kii lu muy woote ci xam-xam des na quoi suma gars yi ñoo jox di daje dinaa leen vidéo yee ngi ñëw sëñ Kane mi ngi fi mi ngi Espagne mi ngi Illes Baleares yéen ñi nekk ba Palma de Mallorca Valence Saragossa Madrid Barcelone fu waay nekk si Espagne bagage yaa ngi fi sëñ Kane su ma juumul indaale nga bagage yi yëpp lépp ngi fi fu ko waay soxla wee rek numéro yee ngi ni au bas de l'écran bu ngeen ñu contacter rek incha allah rabbi bu soobee kattanu borom subhanahu wa taala di ngeen jot si seeni bagage sëñ Kane nga rappelé waat tuuti gars yi rek ci la nekk leen ngay yëngu ñu tënk après ñu ñaanal waaw moom daal ngi yëngu ci ñaan nag buñ ko waxee ëmb na lépp waaye nag gàllaaj gum mënti doon ak cat sangatu ubbeeku sangatu dindi yàqu-yàqu xam sa sarax waaw xam sa sarax yooyu yëpp dañ ci yëngatu wàllu kiis mag ak ndaw wàllu gàllaaju kër gàllaaju oto yooyu yëpp dañ ciy yëngatu daal incha allah macha allah kon ñu ñaanalante sëñ Kane incha allah waaw ba beneen yoon gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ba beneen yoon incha allah ak Alamin moom nit ku baax la fa tabarakallah ñu ngi lay sant di la gërëm ci déplacement beeg taxawu beeg yooyu yëpp macha allah yal na yàlla fay yiw bu baax a baax ñu jox leen dig daje rek incha allah amiin yaa rabbal ci kàttanu yàlla mi ngi noonu suma gars yi c'était ça que je vous avais ramené tey ñëw ànd ki nga xamante ni moom mooy sëñ Kane sëñ Kane jóge ba Sénégal ñëw seet si ñu fii ci bitim réew pour taxawu ñi nga xamante ni moom mooy Modou yeeg Fatou yi xam ngeen toogaay bitim réew du loo xamante ne ni dafa yomb comme ni ko Sénégalais yi foogee boo fi toogee am na yoo xamante ni il faut nga koy baaxoo ndax ñun loolu la ñu xam te dañuy wax rek wàcc sa ànd moom ànd boo dem rek fekk fa borom li nga xamante ne ñun moom la ñu xam te maam yi ba ko fi muy xam-xam bu sell bi nga xamante ne ni ñu mel ni sëñ Kane moom la ñuy prôné pour di ci dimbali jaamu yàlla yi buñ ko gisee rek dañ leen koy indil comme ni ñu koy defee saa su ne rek ci li nga xamante ni moom mooy canal bi respect à vous respect les amis très chère communauté guys ñu joxante dig daje rek ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah